أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi siiw seen bi di Albassi TV maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare te di am contentement ci abonné yi ak ci partage bu baax di leen jaajëfal bu ko defee nag tey rek dikk nañ ngir amal benn jotaay ci maam Cheikh Ibrahima Fall bu kay Cheikh rek Serigne As Ndaw Baye Fall bu ko defee rek kon suñu As dañ lay bàyyi ñu nuyu rek après ñu ko اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أسمسة ولي أشيخ أموري كسرت ولي بلاد بلاد nekk ni bëgg taalibe yi nekk ni leen di tur ak sant ni sëñ bi ñu andi ni dañ Basir jox ni ñëpp daal waaw jaajëf sëñ As nuyu am na solo rek ñu ngi lay bëgg bu baax nag bu ko defee rek comme ni nga ko waxee rek tàmbali rek dañoo bëgg a amal benn waxtaan ci Mame Fall di waajal benn jour Ramadan yi ñaan fa nekk ci weeru koor di ko waajal di ko waxtaan ci maam si Ibrahima Fall pour xam ne jëkk tuuti rek xam naa ne ñu ko lënt dafa xaw a bëgg lool bu ko defee rek sëñ As kon nag dañuy dikk ci laaj bi rek première question bi ñu la bëgg a laaj mooy sëñ As kan mooy maam si Ibrahima Fall kan mooy maam si Ibrahima Fall yéen tey jii dañuy laaj kan mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënu koo xam xanaa li ñu xam daal la ñuy wax si Ibrahima Fall day mbokk ñëpp day mbokk réew dëkk si réew mi lépp képp loo xam ne ku baax dafay am da ko am après bàyyi ko dem mooy dem si Bàll waaw si gàttal daal moom dinañ indi cosaanam bu dee si wàllu maam dangay ñëw si dama jël fa ñëw fi njaay dem si amul daara ba sama mu xattaam parce que benn côté papa or mu xattaam boo ko toppee or mu xattaam mooy maam tontu bi mat na lool am solo comme ni nga waxee rek man si Ibrahima Fall kenn mënu koo xam bu ko defee rek dañu war question yi dañ di di laaj rek moom si Ibrahima Fall fan la gënee àdduna comme ni nga leeralee wàññi noonu fan la gënee àdduna ak ban dëkk la ak ban at la. Maam Cheikh Fall mu gënee àdduna am nañu ne Ndiéli Fall la gënee àdduna am nañu ne Ndiéli ko Sane waaye li ñu gën a jàpp moom Touré ak Maam Fall la gënee àdduna waaw. ban at la gënee àdduna. mi ngi gënee àdduna 1855. am nañu 57 am nañu 58 waaye daal ñu gën a xam 55. As macha allah tontu yi am na solo lool tamit na ko lool macha allah kay bu ko defee rek ñu ko nekk ak suñuy laaj maanaam moom si Ibrahima Fall ndax mokkal na alxuraan wala bu dee mokkal na alxuraan nga wax ni kan moo ko jàngal alxuraan. mokkal na alxuraan ndax moom sax moo ko wax moo ne laataa ñëw sëñ Bamba mokkal na alxuraan tax fi téere yi doo ko ñëw waaw mokkal na alxuraan waaye nag moom moo ko jàngal alxuraan ñu si Ahmadou Rokhaya Fall. comme ni ñu ko leeralee rek ci wàllum askan Mame Cheikh Fall leeral na ci wàllum askan kon nag yéen ñi réer Mame Cheikh Fall xam ne naan li ñu door yu mel noonu Mame Cheikh Fall ku jàngale ku am diine la moo gën a am ay leeralee askanam yu yëpp macha allah rek boo defee rek dañuy wéyal kon ne suñu laaj moom si at dañuy laaj ni Mame Cheikh Fall ndax lan moo tax bi avant mu ñëw Sëñ Tuubaa daan na julli daan na woor te bi ñëwee Sëñ Tuubaa daa bàyyi julli bàyyi woor loolu waral la. loolu daaw maa ngi loolu daaw ji loolu daaw woor waaye bu ñëwee Sëñ Tuubaa moom moo ko wax moo ne di julli it Korité boobu Sëñ Asan moo nekkoon xel bi ak yow laa fa jaaree te Baye Cheikh Ndaw moo jóg leeral daal ne maam yéen Baye Fall jullee ko woor amuñu ay julli di woor ak natt asaka ak dem Màkka mu ne si Ibrahima moo waxoon ne bu ko kenn sennoo amul kenn ku julli ko woor mais yàlla borom moo ko muy ko mu ne ko amul ma laa bëgg a julli bor woor ak koo ànd mu ne ko bankal sa baaraam mu ne ko liggéey moo gën jaar joxe moo gën julli maanu moo gën koor loolu moo tax doon julli wax macha allah si as comme ni ko leeralee comme nag
daan woor comme nag suñu as leeral la dama ko daan macha allah rek tam nañ baax bu ko defee ñu wóyal waaw suñu as ñun ñoo lay laaj ne maam Cheikh Ibrahima Fall nan la daan dundee wéeru koor bii ñu nekk wéeru koor bii nan la ndax daan ku daan woor moom ba xam nan la daan dundee da daan ji wala nan la daan def ci wéeru koor nan la daan dundee ci comme nu ko Baye Fall dundee ci weer yi di doon dundee ndax Baye Fall ci weer xajate ba ñu am yenn soxla bu si ndox yi moom nag lu taxoon ñu toog ndox seen tubaab moo ko juróom moo daa bàyyi ba ñaata fan ak juróom-ñeent si weer baraam mu ne ko dama am gan dama ko bëgg a teral ba si ko daal dégg seen tubaab bu mu demee ne la xalaat daal ne ah ki weeru koor lay wax daa bëgg ay doom wala tàmbalee toog di doom benn boo la tàmbalee woon ba tey jii ñu ci def ay millions yu millions. comme ni ko leeralee rek comme toogoon nag yi Baye Fall yi def léegi ndigal loo xam ne ci maam Cheikh Fall la jógee te Sëñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal ci maam Cheikh Fall kon nag macha allah kon nag Baye Fall yi li ñuy def am na solo loolu boo xoolee Tuubaa gii nii ñu bëri sax foofu noonu lañ jëlee ndogu ginnaaw ci boo xoolee ndogu rek ñu bëri ñu leen jox ndogu macha allah seen liggéey ba rafet na dañ leen gën a ñaan rek bu ko defee rek si as dañuy attardé rek dugg ci maam Cheikh Fall ak social loolu la ñu ne social maam Cheikh Fall moom social bu xamoon ni social ndax moom social moo taxoon ba tubaab bi digal Sëñ Tuubaa moom mi nga xam ne si bu kër Sëñ Tuubaa tubaab bi leen moom relation boo xam ne si relation kenn mënu ko wax doy waar bu ñëpp xam soo xam ne si bañ ñëw ba tubaab bi nga dem tubaab bi nga dem ba ko doom relation bu amoon ak yow si wàllu social mu dem ba xam ne ginnaaw Sëñ Tuubaa demee si géej seex yi xam ne ñoo fi desoon ku nekk moom Serigne Fall doon daaw dem di doon ñeent ba xam si lan nga nekk dem na ba xam ne si ku si am doom daan na lay jënte wala ñu nekk seen baabu yi lay yëpp loolu lépp mu ngay def ndax bëggul kenn am yenn jaatu rek bu ñu yóbbu sëñ loolu nga xam ne que social la moom. ñu ko leeralee rek am na solo lool maam Cheikh Fall social am kon kawe woon na lii dem ba tubaab bi di tuddee ñoom yu mel noonu macha allah social kawe na ak ci jooju jamono bu ko defee rek ñu laaj la maam Cheikh Fall lu jiitu maanaam mu ñëw Sëñ Tuubaa nan la daan naan comme naan la nan la daan naan ak nan la funki woon waxtu bi waaw maa ngi ñëw Sëñ Tuubaa noonu daaw naa fi moom sax moo ko wax man àndoon naa fi taxaw ñaar tànk jigéen sax mën na moom bu doon daaw naa fi day yëkkati benn tànk càmm day yëkkati tànk day yëkkati ñaari tànk bi doon daaw naa fi bu jàngee kaay bi mu jeex bu taal benn bi yëkkati benn bi jàng benn kaay ba mu jeex noonu la woon daaw naa fi macha allah si kaas ni ko leeralee am na solo lool macha allah leeral la maanaam am Cheikh Fall askanam ak ñu naan naa ko leeral ñu ne wéeru ko macha allah kon nag ñu dikk maam si ñu dugg ci maam Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa waaw si kaas ñu lay laaj rek ci maam Cheikh Fall maam Cheikh Fall kañ la egg si Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall kañ la egg si Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa am ñu ñeenti fan ko lay si Sëñ Tuubaa waaye ñaar fan ko lay si Sëñ Tuubaa bu lay jébbal waaye daal ñu gën a xam ne ñeenti fan ko lay si Sëñ Tuubaa waaye ñaar fan ko lay jébbal Sëñ Tuubaa. ni nga ko leeralee am na solo lool comme maam Cheikh Fall kañ la egg si Sëñ Tuubaa jaajëf ñu lay laaj ci ñaar maam Cheikh Fall yéen dëkk la jaar avant muy egg si foofu moom moo xam ne fa la fekk Sëñ Tuubaa ak ban dëkk la fekk Sëñ Tuubaa ak yéen dëkk la jaar doo ko egg si foofu. maam Cheikh Fall mu ngi jógee Njare aw dëkk bi ñaan Badar Gueye aw daa jógee Njare aw Badar Gueye si laykan Taïba Dakar boobu nag nee na bu ko sëriñ ñoom bi du moo tax la ëllëg mu yëg si kaw kuj bi ñu gisee ñu aaral leen seen montage ak seen médaille. macha allah loolu lañ yoo la jàppale Sëñ Tuubaa ba léegi la fekk Sëñ Tuubaa Mbàkke yor la fekk moo doon ñeent fan ko jëppale suñu nii wala déet ñeent fan ko la fekk waaye nee ñaar fan ko la jëppal ok waaw leeral ñu après nan la dëgg gisee Sëñ Tuubaa nee na góor sëriñ bi doon tax la ëpp si kaw nit bu nekkoon mais suñ baamu du waxoon bu ñëwee jom na boo gisee ko bokk si man leeram day mën a jigéen bu ëmb comme biir bi ñu rëy ni noonu la leeram di feeñ nga mën koo xam léegi nag bu yëgee si kaw tuuti ba gis suñ aadama bi ak suñ jàmbalaatu rek
léeg-léeg leen loolu Sëñ Tuubaa waxoon mu daal koy gis léegi boobu la cëppeelu si kaw bi la cëppeelu yaa ngi fu lañ jëm Sëñ Tuubaa fan la ko doon kañ la ko doon am ko suñu ñoom ñaar ne xamante wuñ fi dëgg yàlla mais ñu lay wax ci zaay da doon saa rek bàyyi bàyyi léegi bu leen gisee ñu dem waxtaan ak ñoom boobu waxtaan ak ñoom daan ne waa bëgg buñ ma ñëwoon ngeen yóbbu ma seen sëriñ ñu ne ko xaaral dañ ñoo yónni mu ne waaw ñoom après moom mu tombé mu tàggu seen sëriñ léegi nag bu mu tàggu seen ñoom ñu ne ko damaa gis fenn fu ma mën a dem ko damaa gis fenn fu ma mën a jëm dañ bi ne ko fi ne képp fu mën a ñëw fi mu si ñëw yàlla da ngay dem ñu daal si yow lu baax waaye doo leen ko wutiwaat fa nekk ñu ne ko da ngaa xëy gis ma ne ko waaw ne ko ma xëy tàggu ñaan ma dem ma daa koy ñaan jëpp ci la ko ñaan ànd ko fay yàlla fi yàlla ñaan si yow sax nee na xanaa moo xamul ne xam mais ñaan ma ko nam ñaan boobu moo si gën a nam nee na dina ko foo jëm yàlla fi yàlla ñëw te Sëñ Tuubaa lu yàlla yëpp dañuy loolu noonu la ko def après mu ànd ak Cheikh Adama ak sëñ Mala Touré dem Mbàkke yow nee bu ñu rombee nee ci yow nee na bi dox jëm Mbàkke yow nee tànk bu seet ak ku mu tànk sa as ndax bu leen tee mooy gën def seen Bàmba ndax nee malaaka yi xam nañ ne biir seen Bàmba aaj yëpp fay as ñu ngi leeralee foofu noonu diggante bi macha allah leeral na bële am solo lool kon nag bu ko defee dañ lay laaj rek maanaam moom Mame Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa biñ gisee yan kàddu la ñu waxante ñoom ñaar ndax ñaari borom yi gisee rek yan kàddu la ñu kàddu ñu ko waxante suñu moo laaj lan moo seetaan mu ne ko dama topp tànk yàlla moom dugg fii moom laay yor suñu Bàmba ne ko man mi wër yàlla man mi yàlla lay wër soo xamoon fi yàlla nekk ma fekk ko maam yàlla ko maam si daal ne ko soo wanee fu tànk bi génn dem topp mais suñu Bàmba ne ko boo gisul nag mu ne ko dama xam ne suuf si moom ndox nag suuf si may dox ba mu daaw dafa semence si may tiit dama ko naa tiit naa ko liggéey ba mu gërëm wala fekkee loolu mënu ko am moom nga yëg ma si xam-xam naa ko toog bu ko liggéey ba mu gërëm loolu lañ la wax moom. voilà si as ni nga ko leeralee am na solo lool jaajëf ko leeral ko leer am na solo lool leeral nga ñu kan ngeen la wax mu suñu tool bi gisee bu ko defee rek ñu lay laaj maam si as Mame Cheikh Fall ba mu fi dikkee bu ñu dikkee suñu tool lan la ko fekkoon ak ba mu dikkee lan la ko changé bi fekk na baax ñaata ngeen ñëw ci liggéey Mame Cheikh Fall ñu fekk woon ko Sëñ Tuubaa am na lu ko fekkoon nag am na ñoo dañu ko daa war waaye war nañ ko def ñu koy war waale am na ñu tax ñu demoon bay tool moom benn la ñu bëgg moom la am ñu daaw bëgg moom di lekk waaye loolu lépp nag Mame Cheikh Fall ko di boo ñu liggéey doo di boo di mais li ma fekkoon nag mooy fekkoon kii demal ma moom di ko toggal wala nga koy romal wala nga koy waral aw mi yem bàyyi boo dee nga ko bàyyi woon nga ko bàyyi woon mu may soxte woon wala liggéey di ko jox waaye fekkoon góor nga xam ne day wala moroom góor wala mu koy toggal wala mu koy liggéey wala fekk fu loolu mooy li nga waxee am na solo loolu moo fi la macha allah ndax li mu ko fekk moom surtout woon bi mooy dalaan dëkk suñ ñii di toog moom ci kaw ak yëpp ñàkk nañ ko doxal ko gën gi mais xam nañ ko dara Mame Cheikh Fall moo di leeral ko ni mu waree jox ko gën bu baax kon damaa dégg ñu naan maanaam Mame Cheikh Fall mooy ñeent fukki kàlla bi ci ñëpp mooy 40 bi ci ñëpp ci loolu ba xam am na wala am na ko mën na jeex waaw loolu nag bëri na koy wax naan Mame Cheikh Fall mooy ñeent fukki kaay Sëñ Tuubaa waaye loolu moom siiw na ñu bëri waaye suñu njëkk a jóg Baye Fall moo ko leeral yeneen si la nekkul woon ñeent fukki taalibe nee na loolu tax ñoo ko faral di ko wax mooy comme jàmbaar si naa wax li mu yoroon ak fi mu yoroon ak gëm bu mu ko yëgoon ak seen naa wax ñu mënoon wane fi toppee si yéen tey sa laaj am na mu dikkee gënee ko Sëñ Tuubaa wane ni koy toppee waaye nee na suñu Omar Diop moo nekkoon taalibe kii moo nekkoon ñeent fukki taalibe Sëñ Tuubaa nee na bu ñëw Sëñ Tuubaa ñu ko xëritoo ñu ko xërit nee na bu mu jébbaloo Sëñ Tuubaa yi ko tudd na ko ñu ko xërit loolu ko war
moom daa ñëw teg Sëñ Tuubaa xam fa yàlla teg mu teg ko loolu bokk na ndax am sa Moussa Ka naan yëndoo liggéey fanero raagara naan koy moo xewal daaw doxe waaw ba mu ñëwee doon yëndoo liggéey di fanero di wal di sotti lépp xam fu ko yàlla teg mu teg ko loolu sax Sëñ Tuubaa naan léeg-léeg mooy dégg na faatoon waaw ñu laaj ko loolu moo ko waral mu ne daa xam fu ko yàlla teg mu teg moom masha Allah comme loolu am na solo rek ñu lay laaj rek lan moo tax maanaam Mame Cheikh Fall lan moo tax bu ñu nee jëriñ Sëñ Tuubaa di jaaraama Mame Cheikh Fall jaaraama ko lu waral loolu fu ñu tuddee Sëñ Tuubaa teg Mame Cheikh Fall ak ñaan ko ay baaw lu ma lii ñëpp la pour na taxaw rek ku ñëw mu góor ci lu ma def lépp da ko liggéey ndax am na fu naan mu yaakaar naan mu ngay xibaar njëbbalo maanaam yàlla mi nga moom mu ne ko Cheikh Bamba moo war moo xaar ñu def seetal pexe yooyu nag ba pexe yooyu moo tax fu ñu tuddee dëkkam pexe yooyu mooy nan mu jaar tër bi loolu noonu moo taxoon ndax boo amul si woon mënoon jaar mënoo xam Sëñ Tuubaa ba si des yéen loolu moo tax ñaan baaw Sëñ Tuubaa am saa ñu waykat yi ak jànkat naan daa fekkoon baax bu soo baax bu jënd bu di ko jël ba mu feeñ loolu moo tax bu woon ak moom kenn xam Sëñ Tuubaa ba si mën a jëriñ masha Allah sëñ As leer na am na solo loolu masha Allah comme nañu leer dafa mel dafa am benn laaj moo fàtte woon mooy Mame Cheikh Fall Mame Cheikh Fall ak tasawuf Mame Cheikh Fall nu loolu waaw moom daal ko tasawuf moom tasawuf dafa mën a jàngale ndax moom ni tasawuf ko mag la ndax doon naa wax ne fii ku daal ñaar moo taay daraja ak alal daal seen bëggee ndox dañu def ko man da ngay jël seen alal jox Sëñ Bamba ak seen daraja jox Sëñ Bamba wàcce seen bopp daal fa yàlla nag képp koo xam ne si dangay kaw kaw mënoo fa am dara waaw masha Allah sëñ As kontaan nañu bu baax ci waxtaan am na solo lool xam naa ko war a rek dañuy soññee tuuti rek ci maanaam 24 Ramadan yi muy ñaar fukki fan ci weeru koor di gën a wax rek képp ku ñu mën a togg ay mbokk yi muy Baay Faal yi ñëpp ñu gën cee fàttu ndax moo daanaka moo saw plateau bi ñu nekk nii dañu waxtaan tuuti ci Mame Cheikh Fall xam nga tuuti ci Mame Cheikh Fall tuuti rek lu mu bon ñaari mu jëriñoo la ñett waaw kon nag sëñ As rek bu ko defee rek dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi des waxee rek ñaar fan ko dañ ko war a fonk ndax moo tax ñu xam Sëñ Bamba fekkoon bu ñu jébbuloon boobu kenn xam Sëñ Bamba waaye yàlla mu tax mu jëb yàlla mu ko def mu jébbulu dañoo bëggoon woon ñi ngeen gis Sëñ Bamba rek waaw comme du ko digal comme ni ko waxee mbokk Baay Faal yëpp ñu ne ko fonkaat bu baax a baax si bàyyi ma rek nga si def As ci teew bi nga am ak yooyu yëpp di jaajëfal li ñu leen seetaan di jaajëfal cameraman bi si Modou Fati di jaajëfal ñëpp masha Allah ak ngeen jaajëf bu ñu waxee rek ñu leen abonné ci partage